السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل السنة والجماعة لين نيو يعني إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. gannaaw loolu yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala boole jéggal ndax jamono bii kat ñu baree bari dañoo xabtalu ci ak féttéerlu jëme ci yàlla ko yonentam ci ay wax cenam gën a ñaawe waa ji mbaay bu ngeen ko dégloo xool leen ñàkk teggin ak ñàkk worma ak ñàkk xam gi muy wax ak li muy wane jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa jooy jamono jami faatu maanaam lii lépp lim ci jublu mooy jéem a yëkkati benn waay boo xam ne yàlla wàcciwul ci moom aw lay léegi nag ngir mu yëkkati waajooja il faut mu tuutal yonent bi maanaam ñoom loolu dafa bokk ci seen programme mooy bëgg a gëmloo sénégalais yi ni leen seen waa ji maanaam mooy ki gën a mag ci kaw suuf maanaam mooy ki gën a mag loolu ñoom dafa bokk ci seen programme ñoom. démb rek dégg naa kenn ci ñoom kuñ invité mu wax ne sun borom tabaraka wa taala bi mu bindee ruu yi ba pare di laaj naan leen alastu bi rabbikum nee na ruu seen waa ji daa ñëw ci ruu yonent bi déey ko ni ko bu suñ borom ne alastu bi rabbikum neel balaa nee na seen waa ji moom moo ñëw ci yonent bi déey ko ni ko bu yàlla ne alastu bi rabbikum neel balaa nga xam ne loolu mu doon wax noonu ci télévision la ko doon wax de maanaam ñu koy déglu te dara xewul maanaam il faut ñu jéem a tuutal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir yëkkati seen waaj te ñoom dañoo xamul ni seen waaj yàlla wàccewul ci moom aw lay maanaam loolu dafa war a leer ci seen bopp ñoom dañoo war a bàyyi xel ni seen waaj yi yàlla wàccewul ci moom aw lay ay mbiram kenn duñu ko laaj yowmal qiyaam su dekkee du sol tubéy du sol yére ci sàpp si lay taxaw yàlla jox ko ay téere mu téye ñu atte ko dina dugg àjjana wala du fa dugg kooku yàlla la ñeel te ñi am xel amuk basiira xam lan mooy alquran ak sunna war nañoo xam ne bokkul ci màndargay ku yàlla nangul sa ginnaaw mel nii loolu nañ ko bàyyi xel maanaam bokkul ci ku yàlla màndargay ku yàlla nangul ak jaamu yàllaam maanaam sa ginnaaw mel nii loolu nañ ko bàyyi xel bu baax kon moom kii muy jéem a réel ku jara ñaanal la ku jara ñaanal la ca des nag mooy gis ngeen li mu wax nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba muy faatu daa jooy nee na yàlla ni ko lum doon maanaam xeetu ñàkk teggin yii nga xam ni ñoom dañ koy waxee jëme ci yàlla jëme ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mais doo gis kenn ku intervenir ci ñoom fembu leen ni leen bàyyi leen li ngeen di wax noppi leen mais dañ koy jéem a maanaam réel moom ci wàllu boppam tey dañ koy valoriser di ko invité te fekk xamul dara ña koy invité ñoo ngi moom a yem xamuñu dara xamuñu ko xamuñu luy lislaam fonk lor lañ xam ak di jéem a wut ay bës mais xamuñu sharia ñàkk a xam sharia moo tax waa ji mbaay toog naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu doon faatu da doon jooy nee na yàlla ni ko lu mu doon mais xoolal ma ji waxi ñàkk teggin xoolal ma ji wax ju ñaaw ji waxi ñàkk xam xoolal ma kii ni muy jéem a dépassé yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko tuutal di jéem a dépassé yàlla di ko tuutal naan yàlla ni ko lum doon mu naan ko iblis sama ginnaaw dana yóbbu ñëpp safara xoolal ma façon waxin wu terre à terre wii waxu doyadi gii waxu ñàkk a xam
léegi nag la gën a bonati mu accuser yàlla maanaam sosal yàlla moom waa ji Mbaye nee na yàlla ni ko danaa jël ci sama jamaal allahu akbar dinaa jël ci sama jamaal ak sama jalaal def ko ci sa mbóot mu nekk nit maanaam xoolal tuuma ju rëy jii mu tuumaal yàlla maanaam fan la yàlla waxe loolu waa ji Mbaye nañu dimbali tontu ñu fan la yàlla waxee yonent bi ni ko dinaa jël ci sama jamaal ak ci sama jalaal def ko ci sa mbóot mu nekk nit loolu fan la ko yàlla wax waaye nag gannaaw aw ñall la woo xam ne topp ñu la wér maanaam topp ñu alxuraan topp ñu sunna kenn ku ci nekk da ngay tiit di wax ak noo ko sentiré loo rafetlu ba jàpp ni boo ko waxee mu jub nga ñëw wax ko wax lu mu rëy ñi me nañ koo wax ndax bul fàtte ni ñii dong ñoom ñoo fi mas a wax ci Sénégal ni seen maam jee bind yàlla ñoom képp ko fi mas a wax ñoom képp ñoo fi mas a wax ni buñ dajale woon yonent yi dajale malaaka yi duñ gis ku daa dàqa jaamu yàlla seen maam ci ñoom kase ko fi mas a wax ñoom kase fi mas a waxit ni seen maam ji yàlla la ñoo fi mas a waxit ni bu ëllëgee ne nan romb yàllaa ko yonentam dem ci seen maam ji xeeti wax yii ña gën a rëy ca ñoom ñoo koy wax kon gone yi nga xam ne xamuñu dara ba mel ni waa ji Mbaye wax dëgg yàlla suñ toogee ci ay plateau di wax xeetu wax yii nga xam ne mën naa tukkal aduna ànd ceeg manière di wane ni ñoom dañoo ñàkk kersa dañoo ñàkk teggin ci yàlla xamuñu yàlla ba noppi te duñ noppi waaye seen intérêt bopp ngir seeni poos mën a feesakub xaalis jaral na leen ñu tuumaal borom bi tabaraka wa taala jaral na leen ñu xotti xormay yonent bi alayhi salaatu wa salaam ngir yëkkati waajoo xam ne yàlla wàccewul ci moom aw lay laa wax aw xaraf munu koo soppi ci diine ji ki ngay réel amul maqaamay soppi aw xaraf ci diine ji amul maqaamay yokk aw xaraf ci diine ji yàlla yónniwu ko moom yàlla daa yónni yonent bi ci moom amul droit ber yoonu boppam lim am droit mooy topp lislaam te bu ëllëgee du tal kenn même doom yam juróon du leen tal ay soxnaam du leen tal du tal ndayam ak baayam bay tal benn taalibi xam nga ni ponkal mu dekki solo tubay solo yëre wallahi doo tal kenn ponkal mu dekki laa wax solo tubay solo yëre ni xujju taxaw am malaaka ne ci sa kanam am malaaka ne ci sa gannaaw xam nga ni mooma ponkal dana tal keneen ku dul boppam képp lay tal te am na ñoo xam ne sax danañ dem ba mbir ma dana leen ëpp doole ba mujj dañ naan yàlla aka neexoon nga def ma suuf benn yoon aka neexoon nga def ma suuf benn yoon ba duma maanaam fekke règle bi ndax situation bu metti yàlla nañ ci yàlla musal kon ñii nañ delloo si seeni xel te bàyyi féttéerlu gi ak rëy-rëylu gi te xam ni bisa ngi ñëw ci bis yi borom bi nee na yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida loolu mi ngi ci suñ kanam kenn ku ci ne sa yàlla dina la jox say jëf nga téye ko kenn du la ca dimbali nga téye say téere yàlla woole ci sa téere yooya atte la ca yàlla ñu yàlla atte ci yërmandeem su baaxee nga sant yàlla fay la yërmande waaye nag bu fekkente ne ak mbon nga indi bu la yàlla jéggalul bu la ko fayee da nga bëgg mu soree la ni penkook sow bu soree te di nga bëgg ku la dimbali te doo ko gis nañ delloo si xel yi te bàyyi caaxaan yi